abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. yóbbulu fajar gi bismillah lii ay dénkaane imam Seydina Aliou karamallah wajaxu ci doomam imam Assane muy wax ni na nga ragal yàlla subhanahu wa taala boo amee ak boo ñàkkee dellu wax ne na nga maandu ci sab soppe ak sab noon na ngay jëf boo sawaree ak boo tàyyeelee na nga nangu dogalub yàlla subhanahu wa taala bu neexee ak bu naqaree wépp ay woo xam ne aljana moo ca topp du aw ay waaye yiw woo xam ne sawara moo ca topp du aw yiw bépp xéewal bu dul aljana tuuti na te day jeex waaye bépp musiba bu dul sawara tuuti na te xeebu na ñu yenn jàmm. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.